naan dal na ko dolu ko leeru mën nañ koo yoonal ndax yow da nga ko mën a yoonal ma ne ko buñ ma joxee autorisation bi ma yoonal ko ndax sama yaay la ragaluma ci la sapeur d'accord ni ma kon nangu nga mu ne ko waaw ñu ne ma kon léegi ñëwal nga def loolu ñu door ma jox ci seen bagage yu tëri yooyu ma sol ci waaw ñëw defar li ma war a defar mbalaan bu ma jëloon fii pour bëggoon cee sàng maire bi sax moom lañ bi avant may ñëw moom fekk naa nee na ñoo ma dugal nañ ko ci biir ba parce que daal mënu ñu ma maye daal foog ma tëjji kii bi quoi kii bi ñu ko dugal tijji lan kees gi ñu ko dugal kii la bâche waaw d'accord waaw bâche bi waaw voilà non ñoom noonu jur bu koy tijji d'accord léegi ma ne ko mu leen anam mbalaan bi ma xam ne moom laa ko bëggoon a defar ñu ne ma defar nañ ko ci biir ba noppi yow léegi da ngay def li nga war a def rek léemul say léemaay gi mel noonu lañ ma wax nga defal ko ndox affaire yooyu ma defal ko loolu après ñu dugg si ambulance bi ba yegg ma wàcc jàpp ko encore man maa dugg si biir bàmmeel bi nangul ko sama bopp defal ko ba mu baax mu joyanti ko bu door a génn ñu suul ko waaw ma génn noonu daal la demee ginnaaw bi ci la ma waaj bi wax xamal ma ni ma nag léegi dinaa ko am ku ma fa yebal bu ko defee mu lijjë mu dinaa ko am ku ma jox sa numéro bi mu warante yow mu lijjanti la kayit léegi après kayit bi bu génnee dinaa la woo jox la benn téye benn moom nag maa ngi koy déglu boobu léegi bu wóobu pour jox ma benn kayit d'accord pour lu jëm ci certificat de décès bi wala waaw certificat de waaw d'accord sëñ bi ñoo ngi lay vraiment ñoo ngi lay gërëm beneen laaj bi ma lay jeexale rek mooy yéen est-ce que def ngeen ay test puisque dañoo wax ni seen waajur dafa amoon Covid 19 bi te xam nañ ni muy wàlle te yéen a ko doon yor dafa feebar lu mu def dañ ko koy defal yéen ndax def ngeen ay test waaw ñoom bi ñu dencee ba ci ngoonement bi Croix-Rouge ñëw na fi pour pompe si fii désinfecté kër gi waaw d'accord voilà bi ñu si paree encore am na ñaari femmes yu fi dikk ñu noo xam ne dañoo war a def ay test xawma waaw waaw jour keroog ci dimanche bi noonu defal nañu ay quelque ay test nag ñun ñoo xam ne ñoo bokk maire bi quoi yéen ñëpp defal nañ leen test waaw ñun ñi nga xam ne maire bi moo ñu jur d'accord léegi ndax test yi résultat yi génn na ba léegi pas encore waxaguñu dara ba léegi résultat yi génnagul ba léegi waxaguñu dara donc mbokk yi loolu yéen a ko déggandoo mais yéen ak ñi ngeen mën a jokkool tamit ñooñu est-ce que testé wuñ leen aussi non ñun ñoo rek lañ jël ci kër gi yéen rek lañ jël kër ga aussi kenn mettre ko quarantaine tëjuñu ko non non donc man ngeen a dem fu leen neex fi mu am na ko fi ñëw nag jour keroog di wax ni moom nee nañ moo yore wàllum quarantaine bi en tout cas moom nag li ëpp li fi ñëw mooy ay affaire lekk la fi njëkk indi premier jour xamuñu nu mu demee lekk yooyu nag bu mu leen a gudd wax dëgg yàlla lekkuñu ko de lekkuñu ko waaw deuxième jour bi fi ñëwee dama ne ko ça va baax na merci beaucoup d'accord mu avancé waat ay lekkam yóbbu waaw jëlu si waat na fi tey encore comme ni fi indi ay affaire ndimbalu ceeb la ma ne ko ba tey ça va baax d'accord waaw ndax nit moom booy wax da ngay wax sa traayu bàmmeel rek ndax yàlla rek a ci ne leneen néew loolu rek mat a wax sax kuy wax la ngay wax nga wax ngir yàlla te wax sédd ci yàlla yi tamit daf ci am solo loolu daf ci am solo vraiment ñoo ngi lay gërëm ci témoignage bu nga xam ni def nga ko muy information yoo xam ni dañ ko soxla woon te jëlee ko fan ko war a jëlee mooy d'abord su ma doon tënk soxna si moom feebaroon na bu yàgg bu fekkee am na virus it dañ ko wàll waaye moom demul di ko jëli fenn ndax mënul jugal boppam fi mu nekkoon la nekk ñaari at ak lu topp beneen information bi mooy jeudi la ko sibiru si daaneel ñu yóbbu ko ñu sampal ko benn biteel bindal ko ordonnance après mu ñëwaat ci kër gi gaawu bi la xëy yëf yi xaw koo daaneel mu yendoo nelaw fanaane nelaw ñu xëy dimanche delloo ko hôpital ay 10 heures jëm 11 heures bi mu demee ci lañ ko defal test daal ni leen wax ci ngoon gi ni leen dafa corona waaye terewul diir bu ñu ko waxee yépp yow yaa ko yoroon di ko yëkkati ak di ko teg te jëloo benn jumtukaay jëloo benn matukaay bi loolu jàllee yi tamit bi ngeen demee ñu ndog ba noppi ci lañ leen wax ni la moom yàlla dogal na la gën yàlla na borom bi dolli ko njëggal ak yërmande ñu waxit ni booba yéen après ci lañ leen soog a ba ngeen xëyee ci ëllëg sa ngeen dem jëli seen néew jiitu waa sapeur pompier ñoom ñu waajal ko ci anam ngeen ko war a waajale ndax ñoom seen liggéey la xam nañ ko
ba ngeen demee tamit yow yaay ki mujj yoonal ko fekk na def nañ ko ci bâche biñ ko dugal ba noppi. yaa ko nangu it dugal ko ci biir defar ko ba noppi ñu soog koo denc. léegi nag après ci lañ ñëw defal leen ay test yéen ñi ay doomam yéen ñi dëkk ak moom. biñ leen defalee test it yow wax nga ma ni résultat yi xamagoo fu mu mujj xamoo génnul. waaye yéen daal leeralaguñ leen ci dara. waaye it wax nga ni ñëw nañ ci kër ga désinfecté ko mooy bis bi loolu amee. waaye tamit dolli nga ci it ni non seulement résultat yi xamagu leen fu mu toll ndax yéen am ngeen wala amu leen te yéen a dëkkoon ak moom. waaye it kër ga kenn mettre ko en quarantaine ku mu neex dugg ku mu neex génn yéen fa sañ ngeen a dem fu leen neex fi mu nekk nii ci biir dëkk ba Touba. kon bu fekkente ni kon doomi jàngoro bi xëñ na yéen a ngi koy yor te loolu bu mu am mukk it mën ngeen koo wàll ku ne fi mu nekk nii. mën ngeen ko wàll ku nekk loolu moom surtout rek moom lañ ci soxla woon pour nit ñi xam ko ndax dafa mel ni jamono yi Touba moom ñu bari yabu nañ ci mbojjam. loo wax ñu ni Touba premier cas ba Touba la Touba moo ko wàll nit ñi mel na ni moo ko wàll sax xëy na chinois yi ko fi mu nekk nii. te gis nañ ni ci biir doxalin wi wax dëgg yàlla am na ci loo xam ni mat naa seetluwaat bu baax a baax a baax a baax la sëñ Abdoulaye doon wax ni am na loo xam ni koo bokkal dëkk ci am réew nga xam ni rafetul sax nga koy wax mu koy dégg waroo ko di jëflante ak moom. kon lépp loo xam ni si am na ci rek loolu waroon nañ koo doxale dans les mesures de l'art reproché wuñu kenn dara nag reproché wuñu kenn dara waaye bu fekkente ni soxna si effectivement dafa am Covid 19. wax dëgg yàlla ñi nekkoon en contact permanent ak moom di ko yëkkati di ko teg di ko tijji te wax nañ ni 2 ans et quelque moom du demal boppam fenn. ñooñu y a de fortes possibilités à ce que ñu am ko su fekkee testé nañ leen nag ba noppi amaguñu résultat yi ba xam ñoom am nañ ko wala amuñu ko dañoo positif wala dañoo négatif yamul ci loolu amul fenn fu ñu leen defar restriction ni leen toog leen ci kër gi waaye sañ nañoo dem fu leen neex li ko tegtale mooy sama xarit bi nga xam ni moo tax live bi mën a am dafa yendu si ci kër ga tey jii kon loolu mooy wax ne confiné wuñu kër ga. alors loolu nag su fekkee dafa am wax dëgg yàlla xel yi mën nañoo dem ci lu bari ni mbaadu dafa am ñu bëgg jàngoro ji gën a tasaaroo Touba mbaadu dafa am ñu ko bëgg ndax yaakaar naa ni lu mel nii ba ñu daj ni kat barab sàngam am na fa loola matukaay yee ca war a am yépp yaakaar naa warees na koo mën a jël wax dëgg yàlla loolu daal moom mooy doon jubluk live bi sëñ bi xam naa sa kàddu gu mujj bala ñoo tënk live bi incha allah. waaw xanaa di sant rek di gërëm tey ñaan suñu borom mu nga xamante ni moom dara tënk ko. loolu la ñu garanteel boppam ba lépp loo xam ne nit a ko di jour ci lu ñaaw rek luy gàkkal dëkk bi wala luy gàkkal doomu mu rek suñu borom yal na ko fal loolu rek laay ñaan kàddu suñ bi wax. amiin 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 amiin. waaw amiin ñoo ngi lay ndokkeel di la gërëm bu baax xuma. di leen ñaanal it ngeen sut aw fan seen waajur wa te desee barke ba di ñaanal yi tamit soxna sarak bi nga xam ni moom moo fa desoon keroog ci kër ga itam ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara xam naa boo ma mënee jox sëñ Jili rek ma tàggatoo ak moom. waaw sëñ Jili. waaw xam naa kon yow sa kàddu gu mujj rek ndax dégg nga waxtaan wi ni mu demee. ñoo ngi lay gërëm bu baax nag di la ndokkeel ndax lii lépp bu amee yàlla ci yow la ko jaarale te it askan wi dañoo war a am information la bonne information ñun nag accusé wuñu kenn néewuñu kenn nit la mu war a liggéeyam la mu war a def ko loolu waxuñu ko waaye danoo jàpp ni ak mesures yi nga xam ne jël nañ ko état d'urgence couvre-feu gouvernement bi coono yu metti yi ñuy sonn ba yegg ci jël ay alal yu bari ay milliards ba wax un fonds de 1000 milliards loola yaakaar naa ni ku koy def la tax nga def ko am na lu ko waral kon soo koy def ba gis fu doomu jàngoro am kooko ñu ni jàngoro jooju ci la faatoo Covid 19 bi la am te ñi nekkoon en contact permanent ak moom di ko yëkkati di ko sëlëm di ko sang ñooña defal leen test waaye seen test ba tey ñoom nee na xamuñu sax ba xam positif nañu wala négatif nañu. waaye yemul ci loolu barab ba ñu dëkkit ku mu neex dugg ku mu neex génn loolu véritablement xaw nañoo jaaxal ñun te it wax dëgg ub na suñu bopp
kon sëñ Jili lan mooy sa kàddu lan nga bëgg a tàggatoo. waaw di sant kay gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si live bi. di koy suivre di koy bàyyi xel bu baax. waaye man dafa am lu ma jaaxal tuuti koo xam ne dafa feebar. dikk dimanche. ci midi. ñu ne dañ lay test coronavirus. ñu génne la sa test dana am nga coronavirus. léegi ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si biir kër gi. dimanche altine ñu testé leen ba léegi seen résultat génn. altine ñeenti waxtu la ko test. 5 altine 3 alxames si tey. ba alxames tey loolu ñeenti fan la. ñeenti fan. waaw. te 4 heures de temps la ma xool na leen positif na. bii nag maanaam ñu toll ñeenti fan bi ci waxumul leen dara. mais heure soxna si mooy ñoom seen benn fan moo tax xëñ na. waaw ba tey loolu mën naa ne waaye nag ginnaaw ci dañ koo testé rek. ci ñeenti waxtu ñu ne ko génn na. waaw. kon maanaam ñoom buñ ko testé waatee gën ngaa bari wut génn kon benn waxtu fekkee noonu la gaawee bu mënta génn benn jour fekkee noonu la gaawee. normalement wut a génn benn jour parce que ci Touba googu la ñuy defee test yi aussi am na unité mobile boo xam ne mi ngi foofu ci hôpital Jéemul fa lañ koy defee. waaw léegi bu fekkee ne lan ko def tamit moom it am na ñu ne soxna si maam loolu dal la ko. lan moo tax tamit ñoom it matuwaay ba sa topp. sa première denc ba ñu bàyyi koo xamante ni beaucoup de corps de sapeur pompier. bokku si Croix-Rouge. moom mu taxaw ko ak mbooloo mu bari ni Touba di denc noonu lañ denc soxna si. ah bon. waaw. ah loolu de man échappé woon na ma. mbooloo ñoo fi ñëwoon ñoom ñoo denc soxna si. léegi la sa toppaat mooy lan moo tax ñi nga xamante ni def na loolu ba pare ñëw ñu si kër gi tamit las matuwaay yéen sa war a def tamit ñoom ñu jël ko. ah mais sëñ bi loolu garaaw naa. waaw loolu mooy ñaar moo si am ñaar rek a si am. am na. li nu wax. li nu wax amul. wala bu fekkee am na bëgg nañ jàngoro ji gën a law si biir dëkk bi. waaw ñooñu de am na ñu wax lu mel noonu lu bari am na ci ñiy suivre vraiment live bi Cheikh Lo mi ngi wax ni loolu daal lu bari la fii ci Touba ndax gis nañ fa ay cas yoo xam ni kenn quarantaine luñ fii ci Touba loolu nag vraiment yaakaar naa ni lu garaaw la bu fekkente ni moom information yooyu c'est vérifié loolu wax dëgg yàlla war nañu saisir autorité sanitaire yi autorité administrative yi waaye nag Touba ci kilifteef la nekk kilifa gi tamit war nañu fexe yëgal ko parce que responsabilité bi ña fa nekk ñëpp ci loxoom la nekk ña fa nekk ñëpp moom mooy seen responsable su fekkee dafa am ñu ñu fa prélever ba gis ni ñooñu am nañ doomu jàngoro bi te jëluñu ci benn mesure ci téye leen ci barab loolu vraiment lu garaaw la man nag dafa am ñuy suivre live bi wax ko ni waxuma ni dafa am waxuma ni amul dama ni bu fekkee lu am la vraiment lu garaaw a garaaw la kon sëñ Jili vraiment ñoo ngi bég lool ci woote bi nga woote ak déplacement bi nga déplacé wu ñëw ba ñu mën a am occasion ci information yi nga xam ni ña ko dund ñoom ñoo ko wax muy ay témoins oculaires loolu ñoo ngi la ci ndokkeel di la ci sant bu baax a baax xam naa ni bokk yi doon suivre yëpp it aussi bég nañu trop ndax lu mel nii nag xam na état bi man li ma ciy wax rek mooy wax dëgg ñoom jumtukaay lañu yor boo xam ni askan wi ñoo ko moom. kon nañuy informer juste et vrai loolu rek kese la ndax li waral tey ñu naan supputation dafa am ñii nee nañ gëm nañ ko ñii gëmuñu ko ñii naan affaire bi est-ce que dil a ngi ci ñii dil nekku ci yooyu yëpp gouvernement bi war naa seetaat communication est-ce que du ci moom la communication am ak démarche bi mu am moo tax nit ñi fi mu nekk nii vraiment di poser wu yenn questions yi xam nga nit ki su fekkee da nga koy liggéeyal di ndawam di mbindaanam te li nga koy defal lépp mu leer la ne moom mii la am rek la cay wax kooko benn raison ci am supputation du ci am kon nag su fekkee nit ñi gëmuñu ko loolu ñoom ci seen bopp ñoo war a seetluwaat seen bopp ci doxalin ndax xam nga dafay poser problème nit ñi mën nañu seeni xel bankuwul quand même nit ñi seeni xel bankuwul kon nit koo xam ne moom moo yëkkati yaayam di tëral ak a teg moo koy sang moo koy sëlëm moo koy jox mu lekk moo koy jox mu naan kooku bu fekkee dafa corona mais vraiment y a 1000% laa wax 1000% ci mu wàll ko quand même ñoom ñoo fi wax ni affaire bi dafa contagieux lu déparé Wuhan ba agsi Touba kañ xam nga ni waxuma la ci benn biirub néeg wax dëgg ña fa nekk war na leen a mën a wàllante kon ñooñe su fekkee
prévenir leen jëluñu benn mesure ci ñoom ba noppi bàyyi leen ñuy dox ci seeni soxla ah mais véritablement kon ñoom ñoo may nit ñi loo wane ni est-ce que ñii li ñuy wax am na wala amul loolu na ko état bi bàyyi xel na ko état bi bàyyi xel bu nu yaakaar ni nit ñi suñuy xel dafa banku nit ki mënoo di wax loo xam ne dafay tiital ay nit naan ñun ñëpp dañuy faatu ndax affaire bi dafay wàllaate dañuy faatu ba noppi nga jël fa kenn ni faatu na ñamu dëkkaloon nag non seulement testé naa leen waaye seeni test sax jotaguñ ci xamuñu ndax ñoom am nañ ko wala amuñu ko la moindre des choses mooy nga woo leen ni leen amuñu ko te xam nañ ni Touba am na unité mobile bu fa nekk boo xam ni moom mooy def fi mu nekk nii liggéey boobu ay heures yu tuuti rek mu daal di joxe résultat yi kon ñoom seen analyse yi ñu doon def fan la mujj loolu ñoom dañ ko war a xam ñaareel bi aussi tant que xamaguñ ko lii leer te science wane ko boroom xam-xam yépp d'accord ci mooy dañoo war a leen a def quarantaine ñu bañ a nekk en contact ak kenn ba ñu xam ba xam ba set na wala guddi jot na loolu moom mooy li nga xam ne moo am alors su fekkee defuñu ko nag nit ñi faaw ñu ne ou bien feebar bi amul wala kon ñu ne faaw ñu ne kon ñoom